Mame Mbaye Niang ñibbee bi su procès bi dafa mel ni ñëpp dëkkuñu Sénégal nit ñi di ko gàttalu comme ku gàttalu buur comme benn roi mel ni wax ci royaume la wàcc ak ay discours yu doy waar bu ma yoon joxee dëgg ba may laaj dommage intérêt Ousmane Sonko alalam lépp lay nangu dinaa ko laaj 50 milliards wala 29 milliards moo xam nu mu ko mën di tuddee waaye milliards ya muy laaj bu noppee jël décision tribunal jox ko huissier de justice ngir mu saisir lépp lu Ousmane Sonko amoon ci alal Ousmane Sonko nag man du ma militant wu Pastef de fii tamit ci benn parti politique mais Ousmane Sonko sonn na de non Ousmane Sonko sonn na torop ci Sénégal billahi sonn na torop ci Sénégal lool bu doon procès bu Adji Sarr bi ñu ko tuumaal mu am ampleur bi sax ñu mën ni chambre criminelle xëy na wala ñu ko mën di interpréter mais procès boo xam ne diffamation la ci benn homme politique bu yëkkati kàddu jëmale ko ci beneen homme politique mu ni la mu wax amul am ampleur bi procès bi am ba am ay nit yi xalaat ni dañu war a daan Ousmane Sonko xam nga man dañu naan bu ñu daanee Ousmane Sonko du mën a nekk candidat ci élection présidentielle bi 2024 man waxee moo sax foofu parce que foofu mënul fa génne méchanceté foofu mënul fa génne tolluwaayu xolu nit ñi mais fi ñuy mën a génne tolluwaayu xolu nit ñi tey mooy bu nit mënee xalaat ñu amande Ousmane Sonko dommage et intérêt bu muy jox Mame Mbaye Niang ñu entretenir bien Ousmane Sonko exposé ko def prise jaay ko pour moom mu nekk SDF ci Sénégal ci koo xam da nga jàng def ENA génn nekk inspecteur impôt et domaine service réew zéro faute nga noppi après jamono dem ci wàllu politique ñu dàq la fa nga doon liggéeyee jamono dem ci wàllu politique ba ñu mën a xalaat nangu sa ay bien exposé ko pour jaay ko ban réew la ñu nekk est-ce que mu ngi xalaat ban réew la ñu nekk pour mën a imaginer loolu ci kenn koo xamante ni bi fii la juddoo Sénégal la justice est là pour tout le monde certes ku jalgati nañ la teg ci yoon ku juum nañu la teg ci yoon ku nekkul ci dëgg nañu la teg ci yoon mais parparloo gi ci wàllu politique tuumaalante gi ci wàllu politique sàkkalante pexe gi ci wàllu politique nga am te ne nekk góor jàkkaarloo sama yoonu góor naan ko boo deewee ñu doon say jabar xëy na yow yàlla dalaa wax yow ba xam waa ji moo lay jiitu wala déet góor mën a génn